président Ousmane Sonko nag ma waxaat ko man nattu laa am ci moom maa ko bëgg ci sama xol billahi allazi la ilaha illa huwa xaw ma lan la mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu gejj bi nga ni ma doo ko fi lekkee téyel sa dépense te bàyyi maag yàlla ma togg ceebu gejj te dama jàpp ni am na loo xamante ni bii ku koy wax gor lay doo ku baax téye gor di koy yàq mu wóor la ni li ngay wax dara amu ci te Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni bëgg am raison bu mu tax nga sosal sa morom mu gor lu mu deful jaru ko fi yàgg dafay feeñ yàlla gëmmul nelawul ñu ngi ko doon topp ak situation bi yàlla na ko ci yàlla jëlee delloo si ko sagoob delloo si ko ak wér-gu-yaram bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba li mu bëgg ci réew mi ni dafa bëgg a bokk pour jiite réew mi Sénégal léegi dafa am ñi ñuy wax ni ñii laak ñii duñu bokk ku moom réew mi léegi xanaa boobu moomatuñu ko ñun may laajte rek sa biir kër ñu ne la doo fi dugg wala bunt bi ngay jaare par la force y a un problème man waxuma waxu politique nag tey mais damay raisonner rek muy loo xam ni nag man ba léegi nattu laa ko jàppe nattu yàlla xam nga yàlla du como nag noo def mu seet ba xam ndax li ngay wax ci yow dëgg la wala du dëgg bis bu pay gay ñëw nag ci ngay xam ni ndekete yàlla du juum ndax waxoon na yonent bi ni ko wax ji bari na torop lu ne ñu ngi koy teg ci sa der bi waaye xam naa ni man mi la bind meloo noonu ndax maa la bind préparé la sama bopp wa innaka la ala xuluqin azim kuy baax rek yaa ko gën mu ni ko nag sama mbir a demee noonu man doxuma ci ay principe doxuma ci ay logique sama bëgg-bëgg rek la moom yàlla mu ni ko am na ñu la fi jiitu woon doon doxal lii ngay doxal lu ne daj nañ ko di nga daj lu ko ëpp waaye bu kenn dégg sa baat ndax maa yore ndimbal te wóor na ma ni dinaa la dimbal